waaye dama toll ci Serigne Moustapha. loolu nag li war a loolu mooy man loolu dama ko daan dégg ñu naan wax naan walli boo àndee ak moom benn bët la lay xool waaye bis bu la wanee ginnaaw téeméeri bët la lay xool man loolu ginnaaw suñu Amadou Moukhtar la dañ loo ko Mbàkke man yokku naa ko. alhamdulilah. barke sëñ Modou Moustapha ak alxuraan yi ma téye lu ma mënoon gaaw bu muy siyaare sa baay ren mën naa ko. lu ma mënoon gaaw bu muy siyaare sëñ Amadou Moukhtar ren bii mën naa la ko. Mbàkke lu ma toog fenn di la wax ne la ñaanal moom xaalis lu ma la ko wax musuma koo wax sëñ Amadou Moukhtar musuma toog sëñ Amadou Moukhtar wax ko yitte ne ko Mbàkke damaa bëgg taxawuma ci yitte musu am musuma koo wax ci ak wéet musuma koo wax ci wéet li li ma daan def rek mooy sutti kanam jox ko sama addiya taalal ko sama loxo dama wuti wax añ loolu nag laa ko signé def ci yow man daal Mbàkke boole ma ci nit ñi jëf man ab jëfkat la wax dama naa fas yéene jëf loo dégg ci man nag teel waaye jàpp nañu ne jëf ndax dégg mënut a ñàkk ndax jamono toll foofu faaw ngay dégg nit ñi waaye man loo dégg ci man teel Mbàkke waaye nag man li ngay gis ma di ko jëf yii rek leen tey na mag ñi àndoon woon sëñ Tuubaa rek man yitte yooyu waaye man ñëwuma menn man mu àndoon sëñ Tuubaa fii du ma toog fenn bi fii naan jooy sama maam wala jooy sama baay man li war a loolu mooy damaa xam ne ñoom ñooñu seen jëf rek la ñu yóbbaat wante beneen seen jëf ñu ko yóbbaat kon man li ma mën a dimbali ci àdduna ci yoonu murid bii mooy dama jëfal sëñ Tuubaa ba mën a am gërëm jëfal sëñ Tuubaa nag yow mi laa fas yéene jaar.